عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki jàkkaarloo ñun ci duñu seetaan moo xam ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi amati mbégte kontante di ñaanal xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ci ànd ak wér di ko ñaanal mbooleem njaboot ak Cheikhul Khadim gépp ni ñu ko aadoo waxee tàmbalee ko Daaru Xudoos kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Moutada kër Soxna Faat ji ba ci kër Soxna May mbooleem seex yi nga xam ni dañoo ànd ak Serigne Touba Khadim Rasoul ba làq ngërëmam ñu ngi leen di ziar baax waaye itam di yëkkati kàddu yu nuyoo kàddu yu ziar di ko teg ci loxool mbooleem njaboot ak Serigne Mbacké Madina gi tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Mbacké Madina di ko ñaanal yàlla dooli ko tawféex dooli ko kattan waaye itam di ziar bu baax a baax jëmu ju tedd jëmu ju sell ji nga xam ni moom la nekk ni suñu ginnaaw mu di Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Mbacké Madina ci bis bi nga xamante ni moom la ñu fàttaliku Serigne Mbacké Madina borom taxawaay ba borom pas-pas bi nga xam ni ñëpp ràññeewoon nañ taxawaayam digganteem ak alxuraanul karim waaye itam digganteem ak ci noppeek liggéey Serigne Touba ak maandu loo ci laal Serigne Mbacké Madina rek da nga ko daj mu fekk ko fees ko dell moo tax nag tey ñu ñëw fii Serigne Abdourahmane kàddu gu njëkk gi daañu ko yëkkati jox ko Serigne Alaaji Seck moom mi nga xam ni mooy suñu jëwriñ fii ci kër sëñ bi saa su nekk muy màggal Daaru Xudoos muy lu mën di xew su ñëwee nii la ñuy àndanteeg moom waaye itam ginnaaw bi ñu jox kàddu sëñ Moustapha Seck moom tamit sëñ Moustapha Lo moom tamit su ko defee mu yëkkati ay kàddu ñu waxtaan ci bésu tey bile ak jàmbaar ji ñu ko defale Serigne Mbacké Madina kon nag yaakaar naa ni sëñ Alaaji ni mu ko baaxoo defee rek ñu bàyyi ko kàddu gi mu yëkkati kàddoom bismillah. donn na Mbacké donn ndaam ci xam-xam as gor la woon daawul maro ngir amam donn na Mbacké donn ndaam ci xam-xam as gor la woon daawul maro ngir amam yaa alxuraan xam naa sawaaje wey naa jàmbaar ja dëkke woon duruus la dem na sëñ Mbacké Madina di woon sa wéetal moomi ndaxam yow la xamoon ci wéetal sëñ Mbacké Madina di woon sa wéetal moomi ndaxam yow la xamoon ci wéetal jumaa yi jooy nañu sa dem gi Mbacké jàkka yi jooy nañu la duuna sakki sariya jooy na ko aqiiqa jooy ko kenn ci yaar musle gindi jooy ko képp ku dib julli tasel jooy na demam gi ngir ñëpp ko ñàkk wóor na ab sag la woon ci diine jeeg jullit yi sange la woon dalal xelum murid yi maax la nag tuuti ci ay jaar-jaaram ak i meloom nga xam ni moo dip yaaram ci ama alsasi ci weeru Sahbaan lagane duniya moo ko wax duy caaxaan te ma taxawlu fii te ñaanat njëggal ci barke Mustafa ak ñu baax ña mu àndal barkeb sëriñ bi ak ña sax ci ndigalam fun mën a jëm nan fa dajee ki xéewalam yal na nu buur sàmm te may nu diina ci barke sëñ Mbacké borom Madina subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifaan wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. ok jërëjëf kàddu yi am na solo ca leer na itam li nga jàngale Serigne Mbacké Madina macha allah kon Serigne Moustapha Seck ñu jox la kàddu gi Serigne Moustapha Lo ñu jox la kàddu gi su ko defee rek yow tamit nga wax ñu bésu tey bile jëmm yi ñu ciy fàttaliku di Serigne Mbacké Madina taxawaayam ak itam ay jikkoom lenn ci moom waaye itam kii nga xam ne moom lañu fekk si di Serigne Abdourahmane Mbacké pas-pas beeg taxawaay bi mu àndee ak njaboot ak Serigne Mbacké Madina gépp waaye itam taxawaay bi nga xam na ko ci bésu tey bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziar mbokk yi fi teew yëpp di ziar jëwriñ ji nga xamante ni moo ñëw fi ta ànd ak site bi muy site boo xamante ni ñëpp koy bàyyi xel di ko seetaan ci YouTube beeg fu mu mën di doon mu mel ne yaa ngi fii ci kër Serigne Mbacké Madina ci kenn ci ay leeram di Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Serigne Mbacké Madina moom mi nga xamante ni Serigne Mbacké Madina
da ko tuddee Serigne Dame Abdourahman loolu nag bu nu ko waxee ku ne xam ne Serigne Mbacké Madina soxna Aminata Lo moom Serigne Dame Abdourahman Lo mooy waajuram kon ñu tuddee ko maamam muy amal fii màggal gi ci kër Serigne Mbacké Madina ànd koog magam Serigne Cheikh ak mboolem njabootu Serigne Mbacké Madina gi gépp rek ñu ngi koy màggal ci ay béréb yu fasanti ko mu mel ne noonu nga ko waxee dafa am jàmbaar ju fi ñëwoon muy Serigne Mbacké Madina ñëwoon fi ci atum 1913 daje woon ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Chaban mooy bis bi Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Mbacké Madina di taxawal fële ca Daaru Rahman Ndam bisu tay bi nag mooy bis bi nga xamante ni moom la fi Serigne Mbacké Madina bàyyi ko woon ci Zahir ku ne xam na ne nit bu fi ñëwee ñu di ko sant ay jëfam moo tax ñuy sant yàlla ci jox gi mu ñu ko jox kon dañ doon sant yàlla ci jox gi mu ñu jox Serigne Mbacké Madina ndax moom dafa ñëw ci diggante waajuram yooyu ku ne xam ne leen waajuram bu jigéen Serigne Dame Abdourahmane ko jur waajuram bu góor di Cheikh Mamadou Moustapha Serigne Touba mooy waajuram muy sëtub maam Maharam ci ay wàll yu bëree bëri di sëtub kokki di sëtub ndaam Serigne Alhaaji jàng na ko léegi doon na Mbacké ak ndaam ci xam-xam moom ñaari càllalaam yi mu bokk kenn rawu leen ci xam-xam kenn daqu leen a jëfe xam-xam ndax bu ñuy wax xam-xam bu ànd ak jëfe moo tax Serigne Mbacké Madina jëfe xam-xamam nag dafa eggoon ci soo déggeew turam da nga koy yàkkamtee gis waaye soo ko gisee jëfe gu muy jëfe xam-xamam day tax nga jëflanteeg moom day tax tamit seen connaissance wala seen waxtaan gën a yaatu dafa bokk ci nga xamante ni kenn du ko xam moom Serigne Mbacké di ko bàyyi loolu nag Serigne bi da ko tànnal lu bëree bëri ndax waajuram bu jigéen Serigne Touba moo ko indi jox ko Cheikh Mamadou Moustapha ca Thiène Jolof bi mu ganee jamono fi mu jàngee fépp rek Cheikh Mamadou Moustapha moo ko fa yóbbu mu jànge fa te li may faral di wax rek moom ñi ko jàngal ñëpp ci yoon wi la ñu bokk ñu yóbbu ko Tindoo di mu jàng ci Serigne Makhtar Ale jàng ci Serigne Makhtar jàng guyaar xam-xam jàng ci Serigne Mouhamad Dem jàng itam ci Serigne Abibou Mbacké génnoon demoon gànnaar jàng ci ku ñuy wax Ahmed Hassan moom tamit nga xam ne kenn la ci yoonu murid ndax waajuram moom la Serigne Touba ñëkk a jox wirdu Maaxuus fële ca gànnaar mu jàng doon nekk ku am xam-xam waaye xam-xamam Serigne Touba ci aw doxalinam dañuy fàttaliku rek bi nga xamante ni mokkal na alxuraan ci Tindoo di ñu andi ko ci Cheikh Mamadou Moustapha yóbbu ko ci Serigne Touba mook Serigne Cheikh Gane Fatma Serigne Touba da leen tariloo Serigne Mbacké Madina mu tariloo ko sootu Sajda Serigne Cheikh Gane Fatma mu tariloo ko sootu Luqman ba ñu eggee ci aay ba ñuy wax wa iz qaala Luqmaanu libnihi wa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim Serigne bi da koo baamuloo Serigne Cheikh Gane Fatma loolu nag lu mat a bàyyi xel la mooy da leen doon jàngal ne jàng alxuraan rek doyut waaye nit dafa war a yeewu ci xam-xam mooy aaya ba nit ku baax ka doon wax doomam naan ko na nga sax ci jaamu yàlla tabul bokkaale yàlla loolu leen sëriñ bi doon saytuloo ngir bëgg ñu doon ay nit ñoo xamante ni nit ñu gëm yàlla lan waaye doon nit ñoo xamante ni nit ñu koy jaamu lan loolu nag topp leen ba dunduk sëriñ Mbacké Madina gi lépp rek da koy jaamu yàlla mas naa wax ne bi ma xàmmee sama loxoom ndeyjoor ak sama loxo càmmooñ ba léegi mosumaa def lu naqari yàlla kon kooku ab jaamukatu yàlla la woon boo xamante ni déggoon na aaya bi suñu borom doon wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu ma nit ak jinne du tax ñu jaamu ma jaamu yàlla googu da jaraloon ko lu nekk nag jaraloon ko dem ci àll bi di sanc ay dëkk jaraloon ko sax di jënd ay tool di ko def ay daara benn bokk na ci ay daaraam yu bëri yooyu dégg ay tool la woon yoo xamante ni da koo jënd ci xaalis def ko daara ay donga nekk fa di fa tarbiyewu ay mag nekk fa wàcce fa ba jamono jii daara yi Serigne Mbacké Madina taxawaloon boo demee ay nit a nga fa di defaru di am yar bi Serigne Touba daan def ca mag ña ñu koy def ca tout tànk yooyu kon ab liggéeyam liggéey la boo xamante ni liggéey bu kawe la di liggéey bu rëy mu jaxasoo ku nekk nag moom Serigne Mbacké Madina ndax nituk yàlla koo xamante ni yàlla da koo rus mboolem kilifa yi dañ koy rus moo tax Cheikh Abdoulaye Mbacké waxoon na ko ne Serigne Mbacké Madina yàlla da koo rus ku yabu rus ko kon ku yàlla rus ku nekk rek dañ koy rus loolu seere yi Serigne Abdoul Ahad Mbacké la mu doon na koo xamante ni xam-xam bi mu am ak ragal yàlla gi da koo boole woon ko sàmm xamaa ragal yàlla ci bëti nit ñi rek sàmm da koo jiitu mooy dafa sàmm woon ci boppam ak sàmm moom eggoon na ci lépp loo xamante ni maanaam du lu lew moom Serigne Mbacké Madina du tege ci loxaam eggoon na ci ak sàmmam wax nañ ne sax bu daan tudd doom bu jigéen du ko nangoo teg loxo ndax day wax ne
maanaam jigéen la moo tax maanaam da koy tiimale loxo bi rek daal koy tudd ba noppi mu amoon tolluwaay ci ragal yàlla tolluwaay boo xamante ni mos ñoo xam ci adduna ku mel ne sëriñ Mbàkke Madina bu ñu jëmee ci kilifteef ni mu fonk woon sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma wax naa léegi ne la ñoo jàngandoo koo jàngandool maga wala lu bëri li mu ko magee matul fukki fan ak juróom te toppoon na ko topp koo xamante ni yoonu murid yëpp ci bàyyi woon xel demoon na ba sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma fonk ko fonkeel goo xamante ni ndax dama ciy nettal dara rek am na ñu mas a ñëw ci ñu mas a leb ay oto ci turu sëriñ Mbàkke Madina leb ay oto ci turu sëriñ Mbàkke Madina ba dat ban ko war a fay yegg si ñu wax ko sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma ne ko sëriñ Mbàkke Madina dafay leb ay wota yoo xamante ni dat bi mu ko war a fay egg si na sëriñ Cheikh ci xam gi mu xam sëriñ Mbàkke Madina dañ leen sëriñ du lebi woto dañ leen sëriñ moom du koy leb ay woto bi mu ko laajee sëriñ Mbàkke Madina ne ko lebu ma ko mu ne ko ñu ko leb sa tur lañ ko lebe sëriñ Mbàkke Madina ne ñu suturaal leen rek ñu fay ko waaye moom ay lebi oto ak yooyu du jikkoom nga xam ne moom jikkoom ci rafet eggoon na ci fay ay woto yu bëree bëri ci alali boppam ci nit ñoo xamante ni dañ koo leboon ci turam nga xam ne sëriñ Cheikh xam na ko waaye moom tamit moo xam sëriñ Cheikh sëriñ bi tudd na sànq alxuraan sëriñ bi waxoon na ne damay jàng bu kaamil di jàngaaleel sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma ab kaamil daane suñu waajuroo moo ñu ko digaloon te sëriñ Cheikh amul jot may jàng sama bos di ko jàngaaleel bosam kon yaakaar naa sëriñ Cheikh wàccoo naak sëriñ Mbàkke Madina waaye sëriñ Mbàkke Madina tamit wàccoo naak sëriñ Cheikh kon loolu tamit ñu ciy jàng ne ak mbokk lu mat a sàmm la ak mbokk lu mat a wagar la sëriñ Mbàkke Madina noonu la nekk woon ci àdduna ci kanamu sëriñ Cheikh ak njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp jaxasoog ñëpp nag jaxasoog sëriñ Abdou Lahat sëriñ Basiiru maa indi ci tuuti seere rek laataa may daaneel sëriñ Basiiru bi nga xamante ni jaxasoo naak Abdou Diouf bay ubbi forage su Tiib bi ci atum 1963 ñu invité Abdou Diouf mu ñëw sëriñ Mbàkke Madina ñëw keroog la sëriñ Mbàkke Madina ñëkk a fotowu nga gis bopp bi ak kaala nekk ci doomi sëriñ Tuubaa taxaw ndax moom daana wax ne doomi sëriñ Tuubaa sama wér-gi-yaram jëralu ma may muur sama bopp ci kanamu doomi sëriñ Tuubaa waaye keroog sëriñ Mbàkke dafa muri bopp bi sëriñ Basiiru jox ko ndigal ne ko muuraat ko ndax ndawul réew mi Abdou Diouf bëgguma mu gis sa bopp sëriñ Mbàkke Madina daal di am ndigal daal di muuraat bopp bi ba mu ko muuree bi Abdou Diouf gisee sëriñ Mbàkke Madina rek dafa xam ne ku yéeme la mu laaj sëriñ Basiiru ne ko kii kan la sëriñ Basiiru ne ko kii de sun doom la waaye moo nu gën nga xam ne loolu connaissance bi mu amoon na sëriñ Basiiru la ñoom ñëpp ñu seeral ko ay jikko yu rafet a rafet ba ci yeneen tarixa yi nga xamante ni dañoo génn yoonu murid sax dañ koo seeral ay jikko yu rafet a rafet ku mel ne Saxit Nooru Taal waxoon na ne sëriñ Mbàkke Madina alxuraan la ku jëm si moom da ngaa war a jàpp te loolu ki ko wax du woon am murid ka ko jàngal ca gànnaar seerloon na ko ne sëriñ Mbàkke Madina moo doonnu sëriñ Touba kon bisu tay bi jëf yooyu fi sëriñ Mbàkke Madina jëf di ko jëf mu doon jëf yu rafet ba bàyyi koo fi ak njabootam nag ñoo maase di ko ñaanal suñu borom mi nga xamante ni moom aw yiw joxoon nu sëriñ Mbàkke Madina ñu ñaanal sëriñ Mbàkke Madina ñaan yoo xamante ni ñi ngi ñaan yàlla mu jotale ko ci te taas ñu ci barkeem mooy waral fu ñu tollee ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Shawwal sëriñ Cheikh Madina ànd ak njaboot gi yëpp ñuy ñaanal sëriñ Mbàkke Madina waaye di sant yàlla ci indi gim ñu indil jàmbaari lislaam jooj di sëriñ Mbàkke Madina moom nag mi ngi fi bàyyi ko woon ci 13 juillet 1985 la fi sëriñ Mbàkke Madina bàyyi ko woon ci Zahir daje woon nag bisub gaaw la woon moom la fi jóge woon moom sëriñ Mbàkke Madina ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem xam naa sëriñ bu fekkee ne am nga beneen laaj. ok jërëjëf yaakaar naa am na solo sëñ Moustapha Lo ñi ngi lay sant bu baax di lay gërëm li ñu namoon a dégg wala lenn ci li nga xamante ni namoon nañ ko dégg sëriñ Mbàkke Madina dégg nañ ci lu kawe njort yaakaar naa ni suñu jàngatee li nga wax dundu gu lislaam waaye itam dundu goo xamante ni bàyyi woon na xel suñu borom subhanahu wa taala waaye itam bàyyi woon na xel àddina waaye itam bàyyi woon na ñim jamonoon teeloon nga tàmbalee ko ci rek ci ku gën a jige ci moom mu di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma waaye itam jëflante itam mbooleem njaboot ak Cheikhul Khadim gépp waaye itam ba génn ci umma islam yu yëpp ndax mbooleem wax nga Seydou Nourou Tall seer yu am solo yi nga xam moom la ko seereel waaye itam ka ko doon jàngal ca Mauritanie itam ni nga xam noonu la ko seereele kon koo koy jëmbi Serigne Mbacke Madina kon ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm waaye itam di sant bu baax Serigne Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw yaakaar naa ni lépp jikko joo xamante ni bii jàngale nga ko ci Serigne Mbacke Madina soo xoolee Serigne Abdourahmane da nga ko ci gis ba mat sëkk mooy nu ngoo toppe gi yar bi teggin yi gëm Serigne Touba gi waaye itam nag mën a maslaa gi mën a jaxasoo kenn ku nekk kon ñu ngi koy ñaan yàlla guddal fanam yokku wëram bàyyi fi Serigne Cheikh ànd bi yàgg lool ci barkeb Serigne Touba ak mbooleem njaboot ak Serigne Mbacke Madina gépp
mu àndoon den àndanteeg Xibaar Vision ak Dieng Saala TV fii ci kër Serigne Mbacke Madina ci kanamu Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Mbacke Madina wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع